asalaamaaleykum bokki taalibe yi noo ngi fii nag ci barabu Serigne Abdoul Khadir Mbacké mooy ñeenteelu xalifa Xaadimu Rasuul waajuram mu tedd wa Xaadimal Musaa ba muy dem Ndar mooy numéro 4 Cheikh Abdoul Khadir Mbacké tubaarkalla mooy ñeenteelu xalifa Xaadimu Rasuul ilimaani jaam ñi barabam baa ngi nii bi mu fi nekkee ilimaan la bi mu fi jógee ilimaan la ba léegi mi ngi ci penku jumaa ji yal na ko Serigne Touba fayal liggéey bi mu liggéey ci lislaam liggéeyal ko yàlla liggéeyal ko rasulillahi liggéeyal ko Serigne Touba ci jaam ñi mooy xalifa bi nga xam ni moo doon jullee ji néew yi mooy tudd doom yi mooy fayu ordonnance yi moo woof njaboot gi kenn jooyut kooku mooy Cheikh Abdoul Khadir Mbacké yilimaani tey bu ëllëgee xaadim borom nit ñi mamarat sali siin ba noo ngi ñaan yàlla sama borom guddal aw fanam yàlla sama borom yokk ay leeram yàlla na yàlla yokk ay leeri Cheikh Abdoul Khadir Mbacké mook doomam ju baax ja Serigne Modou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir ñoo nekk nii taawam bi Cheikh Abdoul Khadir ak taawam bi Serigne Modou Abdoul Khadir mi ko wutu woon ñoom ñaar ñoo nekk ci biir barab bii ñoo ngi siyaar tey ñaan Serigne Cheikh Mbackeem Cheikh Abdoul Khadir mi leen wutu tey yàlla na fi yàgg téwél كل